diggante Modou Lo di bàyyeekoo Parcelles waaye kan lay dajeel Sa Thiès di bàyyeekoo Guédiawaye loolu mbokk yi Albourakh ñoo andil loolu ñoom tamit ñuy jàpp si làmb bu baax a baax a baax heure bu ñu waxee làmb rek Albourakh def na si liggéeyam heure bu ñu waxee làmb rek Baye Ndiaye def na si liggéeyam comme ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla may leen wér sàmm leen may leen sutura bu baax a baax a baax a baax waaye mu ngi noonu mbokk yi grand combat bi si nanu toll nii ñaari xale yaa ngi def seen débat déb si diggante Réparé numéro 2 ak Osod ñoo ngi def ñoom ñaar seen dernière débat déb muy journée bu am solo waaye kay man li ma jaaxal rek sedd bi ak mbëri seen sangu yu bëri yi loolu mbëri tamit loolu rek déjà courage la mi ngi sedd ñun ñu toog si kaw tribune bi sax xam nañ ni dafa sedd mais mbëri bu ñu ñëwee ba léegi waaw mais bu ñu ñëwee ba léegi rek xam nga tey say mbëri moo tax du ñu war fonk échauffement parce que sangu yu ñuy sangu yi dafa sedd bu ñu deful yenn échauffement yi rek seen muscle yi du bàyyi échauffement dafa baax si sportif boo xoolee Modou Lo buy bëre à chaque fois du toog day échauffé wu loolu mooy yoon parce que sport de combat la sport de combat boo deful étirement bu si war rek man nga blessé boo xam ne blessé bu lay bett la comme loolu dañ bëri nañ si bàyyi xel waaye mais préparateur physique yi nañ si bàyyi xel. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo suñu mbokk mbër yi sedd bi dafa metti da ngeen di nekk di sangu garab ba congelé dee leen échauffé wu ngeen di échauffé wu di étiré wu di xëcc seen cër yi macha ndax dugg fii sedd bi nga futteeku bëgg a bëre bëgg a dóorante bëgg a def ay monument il faut ngeen di étiré wu dee leen étiré wu ngeen di échauffé wu ba tàng doog a dugg voilà tey nag ñu ngi digg arène nationale tey dernier combat bi moo des xale yaa ngi si digg géew bi def seeni débat déeb waa kii li nga wax am na solo bu baax a baax ñoo ngi jëm si grand combat bi muy Réparé numéro 2 ak Osod nee naa la Réparé moo bàyyeekoo Guédiawaye Osod moo bàyyeekoo fi nga xam ne mooy Yaraax ñoom ñaar ñoo ngi def seen débat déeb waaye ay lappee laa gis de kii ay lappee laa gis si digg géew bi mi ngi noonu Réparé numéro 2 moo ko bàyyi Réparé nga def Prince waaw kii dafa mel ni mook Prince ñoo bokk sëriñ parce que Prince bi muy daan Mor Kankang ñaari lapin la yor war ak moom géew bi 3 fois xaw ma 7 fois ñëw daan kii di Mor Kankang est-ce que du Prince moo ko jox kii moo ko jox lenge yi daa mel ni Prince ko jox lenge yi de xam nga mbëri en général lu ñuy xewal rek képp kuy ñëw da nga koy indi gis nañu Prince bu muy bëreeg Mor Kankang moo indi ay lapin yu weex di wëraleeg moom géew gi waaye gis nañu ki nga xam ne mooy Réparé Mohamed numéro 2 indi na ñaari lapin yu weex waaye paa bi jël na lapin yi rek paa bi jël na ay lapin am de moom mi ngi noonu de waaw dafa mel ni kii naawal na Mohamed ay piccam kee wërale ay lapin am géew bi dafa mel ni Prince ko jox kii yi lapin yi est-ce que Prince dénku ko lapin yi pour mu daan dafa mel ni si la kii yi nekk mbëri ñooy def lu ne mbëri ñooy indi lu ne mbëri ñooy def sarax bu ne non man dama jommi mbëri lu ne ñoo xëy def façon sarax bu ne si mbëri nga koy gisee lapin yeeg lépp si biir kay lamb moo garaaw. waaw mi ngi noonu waaye gis nañu ki nga xam ne mooy Osod Mohamed andi ñaari pigeon yu weex bàyyi leen ñu dem comme ñoom ñaar dafa mel ne seen musique daa xaw a méngoo si weex parce que kii ay lapin yu weex la indi Osod tamit ay pigeon yu weex la indi waaye loolu lépp rek lamb moo demee noonu bu nee lamb rek dañ naan musique waaye mbëri bu ñu basé wu si musique bi de trop parce que lamb da ngay entraîner ba pare sport boo koy def bu dee 100% 98 yëpp da ngay entraîner physiquement nga pare waaye mbokk yi ñoo ngi noonu ci digg géew gi ñoo ngi def présentation ci diggante ñaari mbëri grand combat bi nee naa leen tey la dimanche 11 janvier 2026 Méta Production moo ñu fi woo tey grand combat bi di Réparé numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Osod ñoo ngi jëm ci présentation grand combat bi drapeau Serigne Cissé mi ngi noonu ñoo ngi noonu ci digg géew gi waaye ñaari mbëri seen taxawaay macha allah liggéey nañu bu baax a baax tolloo nañ taxawaay boo leen xoolee xam ne entraîné nañu bu baax a baax aussi tamit macha allah mi ngi noonu présentation ñaari mbëri ci diggante ki nga xam ne mooy Réparé numéro 2 ak Osod nee naa la Réparé numéro 2 mi ngi noonu grand combat bi présentation bi nañuy def noonu fii ci arène nationale Méta Production moo ko organisé mi ngi noonu
mi ngi noonu réparé ngi noonu mbokk yi moo ngemboo lu weex li waaye daf ko toftalee morso bu xonq si ginnaawam waaye Osod mi ngi noonu Mohamed mi ngi Osod waaw mi ngi noonu def nañu présentation bi ñoom ñaar waaye ñaari mbëri boo leen xoolee xam ne jox nañu bis bi gëddëm entraîné nañu lu ñu war a entraîné bu baax a baax waaye waa GSB maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yàgg paate borom salon de coiffure bi maa ngi leen nuyu di la ziar nee naa la loo watul baaxul ci bi yàgg maa ngi leen nuyu di la ziar Mambay bàyyi fàttewu ma la Iba Diop Mara Modou Sène fàttewu ma leen sama gars yi Buuna Assane yàgg sama waaje maa ngi leen di nuyu bu baax a baax nee naa leen kenn du yéen waa GSB waaye moo koy ñu ngi noonu grand combat baa ngi noonu def nañu présentation bi ba pare si diggante Osod ak réparé numéro 2 ak réparé numéro 2 ñoo ngi noonu si digg géew gi ñoom ñaar waaye Fatou War sama mag ju baax ji sama yaay ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye du nuyu sa borom kër Souleymane maa ngi koy nuyu bu baax a baax aw ma fayam yéen ñaar ñooñu aw ma seen fay yal na leen yàlla fayal boppam waaye di dem ba Pikine du nuyu sama waa kër papa Alain Ben Sall maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax kii loo wax si grand combat bi. waa grand combat bi dina nuru lu nar a neex ndax arbitre baa ngi sifflé mi ngi contrôlé mbër yi Osod moom lañ jàkkaar lool nii déranger mi ngi nale moom la arbitre bi di contrôlé parce que gàllaaj yee bëri gàllaaj yi moo bëri si boppam dee leen entraîné te wàññi gàllaaj yi Osod du yëngal na mi ngi yëngal ay supporters am mi ngi leen di encouragé pour ñu jug si Osod mi ngi échauffé wu échauffement bi am na ci solo ndax dafa sedd échauffement bi am na ci solo ndax dafa sedd déranger ñëw na mbokk yi dimanche 11 janvier 2026 diggante déranger ak Osod arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre baa ngi wax ak ñoom dimanche 11 janvier 2026 grand combat diggante déranger Osod arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre baa ngi wax ak ñoom Bébé Liss moo daan sànq daan na ba ñëw jàkkaarloog man joxoñ ma xaw ma nag joxoñ bi lu muy signifié arbitre bi sifflé na diggante Osod ak déranger ñu dox si kaw Osod déranger ñu dox si kaw Osod dafa mel ni déranger nag dafa mel ni moo ko mën. mi ngi noonu arbitre bi sifflé na léegi si diggante ñàkk grand combat bi mbokk yi Osod moo nu woon ginnaaw waaye ki nga xam ne mooy réparé numéro 2 moo nu woon kanam ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo mais ñoo ngi bëree làng ñoom ñaar ki nga xam ne mooy Osod mi ngi jiital tànku ndeyjooram waaye dara réparé numéro 2 Mohamed mi ngi jiital tam kooku dugg na si garde bi dóor na ko génnaat Osod dugg na si garde bi léegi dóor ko mais dóor bi dalul cokkaas la rek kii waaye di leen fàttali nee naa la réparé numéro 2 mi ngi jiital tànku ndeyjooram waaye Osod Mohamed mi ngi jiital tànku ndeyjooram ñoom ñaar ñoo ngi léewtoo ñoo ngi demee wet ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo koo nga xam ne mooy Osod dugg na si garde bi dóor gauche droite mais dalul ñoom ñaar ñoo ngi xeex Osod dox na si garde bi ñoom ñaar daw na songo nañu plaqué na ko daan na ko Osod sotti na ko ndox mu tàng mi ay la ilaha illallah Osod sotti na ko ndox mu tàng mi daan na ko jël bu leer nañ mbokk yi lii moo amoon tey si dimanche 11 février 11 janvier maa ngi juum sax ndax daan bi dama jaaxal tey Caaroy amati na ndam waa Caaroy ñu ngi nii macha allah tey lii moo xewoon tey stade Demba Diop ñu la ko doon wan direct Albourakh. waaw mi ngi noonu mbokk yi grand combat baa ngi noonu ki nga xam ne mooy Osod daan na réparé numéro 2 waaye nee naa la dafa dugg si garde bi dóor ko gauche droite daw doxaat si garde bi daw song ko plaqué ko bëri bi jeex nee naa la yàggul boo ko xoolee nee naa leen boo xoolee taxawaay bi xam ni mbër la boo xoolee ñu ma àndal ñi xam ni mbër la ndaanaan la waaye journée méta bi am na réussite.